té itam dafa am lu xew légui manipulation mo xew bo résister nak manipulation di nonu ñepp boko résister wul alko ba fa lolu mo nek pour résister manipulation di nonu ñepp boko résister wul alko ba fa ba dañu défar juma Dakar bu bes bi ñu ni juma national la kon kenn duko jox lebu yi bañ nañ ko ba lolo tax ñu wo asende pour mu ñew inaugurer ci ko kon kenn duko jox lebu tractation ya ta am ki mënu la ko net ma nga ci sama cellule prison teut am ko kacior ku ñew pour provocation rek xamna sama wolere ak la jëmat lamine jenn mu daldi wax ci mom safa ni ma xamna ni juma ji epp nako maniko moone moko jite ni ma naka la ko jité asan de def na li wa def ba nopi waxa waxa wax jox nañu Allah ji Abdul Aziz ba jité na waxa waxa wax mané ko li ma la mëna wax moy juma ji ci loxo ëmat la min jël la ci mané ko nan tek mané ko gis nga tay la juma mané amané ko bala juma jëndelu ci ñu tej ko mané ko gis nga buñ ko tejé buñ ko dé ubbi dinañ ko joxo ma lamine jenn ay mune ma yow ci prison nga nek mané ko mako xam naka la teud ma wolo al yag jaay wolu cerna mat bek andi cerna mat demal ci serigne fallilu ngani ko na soutenir candidature Allah jeumat lamine jenn suma genné ci prison bi dina ko wax lu tax mané al yag jagn demal ci tuddu cham mi nga xamné moy assurer intérim président de la république nga wax ko ni ko juma ji nañ ko jox ëmat lamine jenn cierno amat dem wax ko serigne fallilu mu ni ko indil nga ma nouvelle bu melni aljana ci man nouvelle bu joge ci cheikh tidiane jaral na ma lu ne fi ñu toll te nga ni ko yek na ni mi ngi bëgg genn wante li ma ko ñaan moy bu genné bala gisé benn mindeef na tejok man ba nopi
al yagg dem wax ko du cham mi ngi dima tegg maître du cham mune ko sa digeentek yalla cheikh la yoon mune ko buma yoonul won duma ñew mune ko bo gisee ma wax lool dama ko gëmewul la bëgg na jot ci mom ñom ñaar ñu dox ko ba résultat bu ñew ñu jël juma ji jox ko amane lamine ci ma gis président Senghor maniko lima lay ñaan moy bul fek ki jeti julli ga maniko ndax li tax colonisateur yi daan fa dem ci julli it maniko dañu doon woné nit ñu yilifé yilif ñu ba yilif suñu roi mané ko comme indépendance amna nak bu fa demati ma fa joggé ñaari responsable le parti bi sessi wa ni ma li nga digal sengo nu mu démé non ma ni la ko waral wax na ko ko yalla te ñu ni ñom d'accorduñ ci bimbiri mustafa lo amé ma gis sengor ma ni ko gis nga bi yoon rek ci nga waye bu benen yone do rëcc maniko te di nga ci togn jambour yu bare maniko kon bayil juma ci bu fa demati mune ma baye na ko dotu ko fa dem ma tok ñeneen ñew ni ma dal lolu su amé dañu ni mbiri mustafa loye ko ragal lo ba tax bu tok ma len ko ko nak didi na ci sama responsabilité yen dal yen ni nafa del dini na ci sama responsabilité nit dana joge ci europe ñew teru ko fi ci jakka ji ray ko te bu boba yene nek responsable ñu dem wax ko Senghor ni ko cheikh mi ngi tenir toujours pour nga bañ fa dem mais bu ko déglu mu ni leen dana ko déglu nañ jabot ngeen am jabot la da ngeen may fonto bi alla jëmmal lamine jeen génné aduna ma xey suba teel ca pale ba maa ngi ànd ak Moustapha Niang waxuma Bouti Wawan Moustapha Niang séréer mbokk Senghor la ma nga dëkk Dior fi ñu ñëwee comme bésu fet la Senghor a ngi ci kaw ni tuuti Abdou Diouf fekk ñu fa booba premier ministre la
diñu tonne les anciens BDS ñu ni ko yew BDS nga won ci janna nonu sengor joxe digal ni nañ ñu ñu ni ko amul lam ngeen dem nañu def ci juma ci mani buñu ko poser rek Dakar éclaté nañu glisser nañu glisser jarbatu alaji amat lamine gën tani pat ci lañu glisser mawdou si la gis nga collé bi défar plan djuma ci mo défar plan jak cheikh al khalifa belge la mais maroc la installé amna benn bëccë ta yimay ñaan sengor mu bañ demanti ci julli juma ci am ñu dem ni ko cheikh daf la yam pour wax la réew mi nu mu mel te ñako ko wax ku ci ne tollu woon nga ak sengor fo xamni ma la sowe ñu ne ko cheikh daf la yab monte ko nag woon ko jikko buur ñu ko yaay yili fii Serigne kese kese nangam nangam dal di sow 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 segor mbet dal di woolu kole mu ñëw mu ne ko defal ma pojom ci diggu juma ci ma di fa yéeg di seetaan ci kolay jitalé ca al yagga ak mat lamine jeen ni ma nu ma koy defé mané ko li ma xam ta xam ko boko defé marocain yi dinañ la ray parce que da nga yaq sen chef d'œuvre parce que jakk ji chef d'œuvre te buñu duggalé pojom ci ëttum ni mu wara mel dot ko mel mu ni ma kon naka lay def ma ni ko demal ba ca sengor nga ni ko lank ma ni ko te nga bayiko ak juma ji nak mom bu jëlé responsabilité am def ko fekk ne yow wacc nga ma ni ko lor rek la wante sengor naqadiwul wax bañ koy expliquer affaire bi rek la ci génn xawma nag xam-xamam la xawma yaram la wante naqadiwul waxal